mbokk internet yi taxaw ñu seetaan jàkkaarloog ñun ci Jokko 221 bu ngeen gisee fi ñu taxaw nii ci gaal la gaal gi fan la jëm ma nga jëm Dionewar romb nañu Joal romb nañu Samba Dia Dial Palmarin ñëw ba Jëfiir ñu ngi nii ci tefes gi di waaja nag dem ci dëkk bi nga xam ne xale bi dëkk Diamaguène le phénomène kooku mooy Siteu fa lañ teg fas yéene tey jii nag jàkkaarloog way taskatu xibaar yi loolu moo tax tey jii ñu ànd ak yéen fas yéene ak yéen nag ci kaw gaal gi laa nekk ànd ak nag DER tubaarkàlla macha allah tey lépp loo xam ne xew na fële ca Dionewar yéen ñëpp dégg nga ko seetaan gaal gi sax tubaarkàlla macha allah ñi ci dugal ñëpp tarkindaa yi moom Diamaguène tey kenn desul xoolal lépp ngi ci biir xool leen ma wan leen lépp dara du leen ci ump gis nga de ñoo ngi nii ci gaal gi jëm fi nga xam ne mooy Dionewar kii ma dendal nii nag muy kóllëre Siteu Laye Fora ku nekk dégg ko muy koo xam ne sax moom la Siteu tuddee bés bi tey di nag ñu nekk ci gaal gi nii gis ngeen gaal gi ni muy jaayoo waaye nag xam nga man nag mooy parrain bi ci Dionewar kon boog ñu bàyyi ko mu nuyoo. waaw ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ma ku nekk sa tur sa sant waaw di nuyu ñi ma àndal ñëpp di nuyu Sébastien sama grand di nuyu gars yi ma àndal yëpp ñoom Sambari ñoom Malick ñoom Ndella Mbaye di nuyu ñëpp. mais nan ngeen di waajale bés bi ndax ñi ngi jëm ci roi des arènes te gis nañ nekk roi des arènes mbër mu nekk moom ngay ñaan yàlla bëre ko mbër mu nekk roi des arènes ngay ñaan yàlla tey nag yàlla dogal na. ki nga xam ne mooy Siteu egsi na ci roi des arènes daje nag mbër moo xam ne def na lu nekk ci làmb Modou Lo ñëpp di ko bàyyi xel nan ngeen waajale bis. waaw bés bi la ñu ngi koy wàcc ci bisimilah rahmaani rahim di ñaan yàlla ñu jeexal ko ci alhamdulilah rabil alamin di ñaan yàlla defal ñu ci sutura defal ñu tawfeex may ñu ci ndam lu sedd guy waaw ñun nag ñu ngi koy waaj comme ni nga ko waxee comme ni ñu doon waajee bés yëpp lañ koy waajee di ñaan yàlla nag suñu borom may ñu ndam lu sedd guy di ñaan yàlla tamit yàlla ñu yóbbuñ ci bés bi ak jàmm kenn bañ a gaañu kenn bañ a am benn jafe-jafe voilà. ci wàllu bëre bi nan nga jàngatee par exemple kii nga xam ne mooy Siteu nan la war a bëree contre Modou Lo mu loolu loo xam ne bu ko defee rek seen xel daal. non Siteu dañoo xam ne ñun xam nañ ko bu baax xam nañ moom digganteem ak ndaama xam nañ ko parce que ndaama bu ne jaar na feek moom te man sax am na nu mu def ak yow ñu ngi koy ñaan yàlla daal mu jaar fu mu daan jaar ak ndaama mu jaar fa ak Modou Lo rek ndax Modou Lo moom jafewul bëreel Modou Lo parce que ñun Modou Lo premier combat grand combat moo laay béy ñu ne yóbbu laay béy esat te gis nañ ñu fa demee xam nañ nag ñun xam nañ Modou Lo bu baax xam nañ ni muy bëre xam nañ Modou Lo ni muy doxalee léegi nag luñ dañuy ñaan yàlla mooy Siteu na fexe ba jàpp ko bu jàpp bu dëgër mën a sa fu mu ko jàpp lamb jeex ci kàttanu yàlla ndax Siteu moom ñëpp xam nañ ko soobee yàlla na ko yàlla suturaal ci lamb ji rek mu am ci ndam na sedd guy. ci wàllu mobilisation ndax gis na ne Siteu bu jógee ñëpp jóg ñëpp ne Siteu xam na ne bu jógee ñëpp jóg mu nekk koo xam ne tubarkalla macha allah bokk na ci mbër yi gën a ëpp mbooloo ci mbër yi Siteu nan ngeen di waajale seen mobilisation jour boobu ci arène nationale muy le 24 incha allah muy jour bi nga xam ne mooy jour roi des arènes. waaw ci wàllu surtout nag ci wàllu supporter yi foofu laa lay laajee yow maanaam nan ngeen di waajale bés bi ak nan ngeen di organiser woo pour dem fi nga xam ne mooy arène nationale. waaw di santaat yàlla rek di santaat yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom mi dara taxul balaa ñoo wax organisation wax mobilisation ñaan yàlla ndam bu sedd guy ndax ndam yàllaa ko yor. waaw comme li nga ma wax rek ñu ngi def mobilisation bu doy waar ndax Siteu lu mu mën mooy jël avance dem entraîné ji ànd ak ay mbokkam comme ak lu mën a xew bu ñuy wax mobilisation mënuñ cee génne Diamaguène Fass Mbao Boune kon nag di wax ne mobilisation benn ànd ak dal ndax booy uti dara te mu nekk ci loxo yàlla suñu borom da ngay ànd ak yar ak teggin bañ a tooñ bañ a laal alalu jàmbur dem supporter ji ci fulla ak fayda waaw ku nekk yem ci li nga xamante ni moom moo ko tax a jóg lamba la tax a jóg sa mbër la tax a jóg nga dem bégal sa mbër ànd ak yar ak teggin poussé ko ci victoire bi ba yàlla may ko mu jël ko mu mën a ñibbisi si jàmm fekk fii say yaay say waajur ak lépp bañ a toj oto bañ a def dara aññi teel a pare ñu gunge suñu mbër poussé ko ci victoire bi yàlla na yàlla ànd ak ñun. kon boog moo ko intono di yéen a ko déggandoo dégg ngeen di nga xam ne loolu la ñu wax supporters yi maanaam bokk ndey bokk baay ñoom ñëpp ñu dem ci yar ak teggin dugg ci bismillah ak génn ci alhamdulilah rabbil alamin comme ñoom nii la ñu waajale bés bi kon boog ñoo ngi ci yoonu Dionewar bi damaa bëgg nag DER
Der filmel ñu. mooy ñëwal Siteu ñu mooy ñëwal Siteu kii Ndelle la Fora la nekk Ndelle Fora Abdourahmane Ndelle Fora. Der. teeru Siteu a ngi nii. teeru Siteu a ngi nii. Voilà gis nga ko mbokk internautes yi ki ñu jàkkaar noonu mooy Abdourahmane Ndelle Fora kooku nag mooy teeru Siteu muy sañse kon bon kii mooy yow yaa koy sañseel El Hadj yaa koy sañseel mais yow nan nga waajalee. bis bi xaaral ma nuyoo bala maa ngi nuyu mbokk ñëpp di nuyu fi ñu jëm di John Waar di nuyu séeréer si di nuyu waa Fora di nuyu Lay Pata Sebe Sam Bari Malick ñi ma àndal ba pare Siteu moo ñu jaral di man musuma teg fii sama tànk mais Siteu ndamam jaral nañu sax ñu jéggi fii ba Mali fii ba frontière yi fi mu yem Siteu jaral na ma loolu man. mais yow yi ngay ñëwal Siteu day sañse rek ba noppi nag sa paa baa ngi nii mooy loolu quoi dañuy dem jëli roi bi sañseel la waaw ñun Siteu kase ndam li ñoo ko fa am dafa jot roi bi ñëw jàmm gën quoi waaw te sa joma bu ñëwee jàmm gën couvrir na zone boobu yëpp waaw te xam nga Siteu moo ko fa am xam nga doomu aadama boo baaxee moom sa waay lu ne mën nga koo am xam nga bàyyi sa liggéey tey lëndi mu jaral la nga daw ay kilomètres ñëw ngir fekkee bés bi kooku Siteu moo ñu ko jaral kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam lu sedd guy bu jaree dagg bopp bi dañuy dagg bopp bi bu jaree dagg loxo bi dañuy dagg loxo bi waaw. kon boog ñoo ko gisandoo gaal gi xumb na de tarkindaa yi rek nag ñoo ci nekk tarkindaa yi ana tarkindaa yi yuuxu leen ma dégg ngeen tarkindaa yi ñoo ci nekk ñii ñoo war a tey ji gunge ji jour bi nga xam ne mooy le 24 ñoo war a gunge Siteu fa la nga xam mooy arène nationale te it gis ngeen seen yéene couronne bi leen bëgg a jël indi ko jàmm gën si Kambaaw nee na bu ko fa indee day daal di wër Caaroy commune Caaroy gaar yëmbal li ko wër ba ngay dem Petit Mbaaw Kër Massar Tëngéej maanaam zone boobu yëpp ba Kër Mbay Fall ba Caaroy géej ñëpp ba Tivaouane Diacksao ñëpp rek dama ne nee na dañuy xaar li nga xam ne mooy couronne bi kon boog li ci des nañ ko yeggalee fële. combat département de Pikine la boole ci loolu. te it combat bi nag combat département bu Pikine la ndax xam nga Modou Lo dafa am fu mu jaar ci département bi. ba léegi bàyyiwul Pikine. te it nag bàyyiwul Pikine dafa am fu mu jaar ak Boy Niang jaar fa ak Ama Baldé léegi nag Siteu la ñëpp di xaar nag mu sauver l'honneur bi. fii lay bàyyee Pikine ci kattanu yàlla fii lay bàyyee Pikine. fi lay jaar bàyyi Pikine waaw luy Pikine rek lay jaar bàyyi ko waaw kon dañuy ñaan yàlla. xamal ko ne banlieue bi yëpp a takku nag fi ñu toll nii ñëpp a mer. waaw combat bi moom du yomb moom mënta yomb. waaw mënta yomb tey du yomb. waaw 3-0 banlieue bi moom Modou. non banlieue bi bàyyi ko moom banlieue bi bàyyi ko. kon Modou dénk ko message baa ngi noonu tarkindaa yi ñoo ko wax nee na mënoo leen a door 3-0